Zainab nak ku deggu la won ci waxam mais ku deggu la won ci jëfam lool bokkona ci la taxone ma naw ko lool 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 yalla da fay bëgg bu nit laqo ñukay waxal ay baax baaxam dan nga sanawule bëgg sey bi barke yalna la yalla jappale may la jabot ju barke dan nga sanawule bëgg sey bi barke a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi allazi khalaqa lana min anfusina azwajan linaskuna ilayha وجعل بيننا مودة ورحمة وجعل الدنيا متاعا وخير متاعها الزوجة الصالحة والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki gina buñ santé borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ci yonenti bi alayhi salatu wassalam sen mbokk la sen sœur Rachida Kamara mo ñëwaat ak yeen ci waxtaanu neegu sey di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu defal ñu ñëpp saadatu daareeni waye mu bayyi ñu ak suñuy borom kër ba kërëm ñuy fekkante jannatul firdausi ala waye mu defal ñu bonheur bu neexa neex bu bari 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 ci suñuy neegu sey mbokki ñu ngi won ci 48e point bi nga xamanteni jëlon nañ ko fi ñu jëlon ci ñaari parti tay ñu bëggona wax tuuti ci ñettel parti bi nga xamanteni ci lañuy ñew dugg insha Allah kon ñu nekkon ci li nga xamanteni moy ndax yow jigen bi di nga nekk soxna bi nga xamanteni da ngay maye ñu am nak ay point yi nga xamantene wax nañ ko fi mu xawanduro ak li nga xamantene moy question yu andak ay réponse am ñu ne jigéene dañoo bari masha Allah waye ku nekk wuté na ak moromam bëgg bëgg ku nekk wuté na ak moromam façon de faire waye ku nekk wuté na yitt ak moromam ni muy topoté borom topotowé borom kërëm ku nekk wuté na ak moromam gu ak façon bi nga xamantene non lay topotewé jëkërëm ak façon yit bi nga xamantene moy façon jongé parce que amna ñoo xamantene dañuy yaakaani jongé mom da nga sol sangu ba set sol lu rafet rek tok jeexna amna ñi nga xamantene tamit dañuy yaakaani moy togg togg yu bax lolu moy jongé amna yi nga xamantene tamit dañuy yaakaani tarbiyu sa borom kër kessé la jeexna lu mu wax nga def ko jeexna lolu kessé moy jongé da pourtant jigen yi bari nañ te ku nek amna façon bi nga xamantene non ngay topoto wé sa jëkkeur non ngay tarbiyé ki nga xamantene moy sa borom kër dama koy faral di wax jongé ci fepp la won ko sa mbëgël fexé diko topoto fexé diko tarbiyu lu mu bëgg nga xam ko te lu mu bañ it nga xam ko diko bayyi bala mu lay sante dara nga def ko fexel ba min ko bala mu lay sante nga def ko waye bala mu lay téré yi tamit nga bayyi nga bëggal ko sa bopp bëgg famille wam waye bëgg képp ko xamantene mo tak ci mom kon loolu moy li nga xamantene moy jangé rawati na tarbiyu bi lu am solo la jox ko cërëm waye du waccé ko waccu wayam loolu goor boko défar rek ak nu mu mënti mé rek di ngeen am li nga xamantene moy dund bu neex ci sey bi waye it boole li la neex ak li la naqari di muñ da armé wu li nga xamantene moy muñ ñu xamni ke yalla day fay ñi nga xamantene ñoy muñ kat yi rawatina so yow mi soxna nek ci sey ndax tay jene ben sey neexut lolu mën nañ ko wax ben sey neexut juste rek dafa tané wante dañu dafa tané wante ko gis rek sa su nek muy re na nga xamni ke amna kenn su ñom ko xamantene da fay wonu li nga xamantene moy metti yi nga xamantene lon mo nek ci kër gi diko muñale di boole la lan liko neex ak liko nakari di re di assurer li nga xamantene moy foyam bu génné bu méré wala bu contané da fay daal di rétan rek kén du ko xamal dara kon loolu moy jigen bi nga xamantene moy ku paré kon nañ ci bayyi xel bu baaxa baax kon tay ji ni ñu bëgg jël li nga xamantene moy 5e point bi moy sa borom kër bu tardé ci fi nga xamantene fofu na démon soit mu dem ci ay xaritam mu dem benn ngoon guddi fekk ko fa
mu xawa tardé ci guddigi mu yagg mu nek lo xamantene nekul habitudeum habitude par exemple dafa nek 19h wala 18h mu nek ci kër gi bala timis di jot wala après timis tout juste mu nek ci kër gi waye heure yoy yep passé sa borom kër ñewut naka nga wara réagiré ak jigéene ñu fiiré jamono ji tay jamono ji ñu né jigen bo beure firangé amna jigen ño xamantene dañu am fébaru firangé amna ño xamantene naka jek sa su nek ñu ngi ñaaw njott nañu am xet bu ben xet bu xawa différent ak parfum habituel bu borom kër gi di def ci seen yéré wala ci seen yaram rek ñu commencé ñaaw njott julit di ñaaw njott baaxul na nga fexé couple bala muy gëna neex na nga am confiance bu mat sekk ci sa borom kër kon nañ ci bayyi xel bu baaxa baax ma sha Allah kon mune naka nga wara réagir ci walu wo bu ci ñëkk da ngay soit nga ne ana mu fi maw'idi ka annahu yawmun adi soit da ngay ne da ngay tudd nalaw melni comme yeneen jour yi rek ni ko tamé di défé da ngay tudd rek nalaw deuxième da ngay soit nga xaar sa borom kër mu expliquer la fi mu demone ak nu mu démé won fofu non comment ça a été quoi si fi nga xamantene fofu la demone pour mu expliquer la li nga xamantene lol la waxtane wala naka la waxtan bi melom digëntam ak xaritam yi waye troisième bi nga jël téléphone diko wo mën nga jël sa téléphone sax wo sa borom kër di xol parce que man buguma jigen bo xamantene da nga né ya ciar tok yo sa borom kër genn ci kër gi depuis ci suba ba heure bu muy wacc waxo ak mom téléphone némé ko ko xol ba xam ba mu ngi ci jamm kon soit nga jël sa téléphone amna ño xamanteni jël téléphone bobu di woté pour xol la ba jamm la lutax mu xawa guddé ba jamm la amna ño xamanteni tamé dañ koy wo diko wo ngir mëna fexé nek du xulo ak mom téléphone pour xam lan mo tax ak fu mu demone yo sa borom kër ñibisi mu guddé xamo liko dalon ci yoon bi xamo ndax am outillage mo amone wala budé dafa am auto ndax autom dafa panon ci yoon bi wala dal dafa am ben imprévu bo xamantene dafa am doomu adama matul té sabab mën na ñoo fu nek lu nek mën nako dal ci yoon bi kon nga commencé du xulo wala ñew tok xaar ko bu mu ñew bu ñewé rek nga attaquer ko xulo kon yow da nga commencé doxane lan ngay def ci biti ba heure bi yow say mbir war nañ ko sétat wala di jël ay yërem di ko xëncu ndax amna parfum jigen nañu bayyi ñun soxna yi nañu bayyi xel bu baaxa ba sey du mëna continuer tant que amul confiance amna goor yi tamit ño xamantene lu yalla xam doyna bu la ko yalla nato mom dang am nga problème dal lima koy meuna waxe kon bayyi diko téla attaquer ci walu wow jigen bu nek yaay sa garabu bop fehel ba gérer sa borom kër gérer bo xamantene du xalaat li lenen wala muy jema dem fenen amna ño xamantene nak bu la ko yalla wërsegalé lolu benen débat la kon nekuñu ci côté bobu dañu nek ci côté positif bi kon jigen dal da nga wara téy dañi né téy baxna ci ndox defena non lañ koy waxé ci olof waye ci nit la gëna jéké nañu ci bayyi xel tay ëppal taxna jamono ji ñu né ëppal taxna jigen ñu bëri ñu yaq seeni sey ndax lu ñak fayda lo xamantene peut-être du dëkk wala nga jël ko waxtané ko ci sa xarit koku xamo ndax bëgg na la am deet yo xamo ndax li nga nekké ci sa sey bi ci sa jamm ak salam ndax dafa am daf la ci ñewantal comme dafa am ben iñaan bo xamantene dafa nek ci xolam jëmele ko ci yow ci sa walu sey bobu te yow xamoko nga netali ko lepp lo xamantene moy sa foyer bu boba mu jox la conseil yo xamantene da ngay tok nak nga baña nek ci jamm nak du xalaat man ki luma wax deug la man sama jëkkeer suma taxawul jigeen yi dinañ ko jël sama loxo il faut ma taxaw bu boba nak nga top di fitnal sa jëkkeer guddi ak beccëk dina dem bu heure bu muy wacc sax du bëgg wacc heure bobu wala day bëgg dem tok fenen bu mu xawa yag ndax ragala ñew ci kër gi ndax fitna bu ngi koy tek yo xamoo bu mu demoon liggéey kay bi
naka la démé won lan la jankonté fofu ak ay problème mën nga janko mën na jankonté fofu sax ak ay problème wala mu am ben perte bu reuy wala mu am ben client bo xamanténi ñak nako ci liggéey bi lolu metti ko mu énervé bu ñew ulé nga dalal ko tatagal ko yow da nga ñew rek mom du ko tardélo ci liggéey bi lolu mo la yitéel ak fan la démon mën nga ko lay sa ñëk ak teranga ah tay goudé nga dem ba jamm la ba dara jottu la lan la won jigen ak ay fémam machallah ding ko wax wax bo xamantene mom bi merawon sax da fay xawa faté en fait mu ñu fekk machallah ni nga melone tabarakallah tarakallah machallah ak nu kër gi di xéen neex ak lu koy xaar ci biir machallah rahas tankié ak leneen nga dimbalé ko bu mu relaxé wu bu baaxa baax goru lool la soxla ci foyé nañu ci baye xel bu baaxa baax kon buñu guddé té ci fuñu démon soit mu liggé kay bi wala dafa démon ci xaritam wala mariage wala ngenté quelque chose fu mu démon nañu xol bu baaxa baax ñu am ak ay réaction positif jëmele ko ci ñom buñu bëggé sey yi gëna continuer ñoo ngi jëgël ci cadre bi gudduna lool lu ci jub ci borom bi la lu ci jubul ci man mi la اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته barke tan nga sanawle bagg sey bi darke yalla jappale mayla jabotu ju barke